bayi seen ay soxla te ñu xam jamono di ma xaté bayi seen ay yité ngir ñew bokk ak ñu bëss bi nga xam ni amuñu bëss bu gëna reuy bëss bi ndax yalla dafa def ñu nekk ay tout tank yalla tek ñu loxo jël suñu ay loxo tek ci xaj bo seen nit mu def ci ñun lo xam ni damay faral di wax dama naan talibé alhadji mohsin lu def moko tak ap yu toa rek lay def day metti rek mais day del soir donc ñu kay gëreum di ko sant ci kaw lolu ñuy tambalé suñu nuyo ci njitu rew mi ak jabaram soxnam ndax sen téway gis nañ ko muy monsieur le président de la république ak jabaram ñu tek ci ministre de l'intérieur di wax ni gis nañu momit yu bantem ci kaw lolu ñu jital ci suñu nuyo aussi monsieur le gouverneur de la région de Saint-Denis tek ci monsieur le maire Cheikh Habiboulaye Dié ñu koy remercier bu baaxa baaxa baax ndax bëss bi taxaw yi mo taxaw yi nam gis leen ko ci fann yëpp jappalé nañu ci bor bëpp ñu koy remercier bu baaxa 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 baax di remercier aussi monsieur le ministre Mansour Faye momit franchement taxawayam tamit rafetlu nañ ko lool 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 ci bëss bi ginaaw biñ ci paré ci loolu ñu def ci suñu mbokk suñu xarit ñu lay wax Kader Ndiaye momit nekk koo xam ni daara ji loxoom musu ci jóg ñu koy remercier bu baax a baax a baax njabootu Serigne Mohsin nag moom ñun dañ leen di wax rek seen ay taalibé ñu ngi leen di ñu ngi leen di tàllal loxo ñu nekk nuyoo bi yëpp ci kaw ci ci loxo suñu Serigne suñu papa suñu maam Serigne Serigne Lo Abidine Diop di ñaan yàlla mu yàgg ci loo ti rek